بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñëkk a gëm yërmaande yowmal qiyaama والضحى sunu boroom mi ngi giñ ci yoor yoor والليل إذا سجى di giñ ci guddi jamono ba muy dal di muur lépp ما ودعك ربك وما قلى sa boroom day baw la sa boroom jéppiwu la وللآخرة خير لك من الأولى la nga xam ne muy mujj day muy gën ñeel la nga xam ne mooy sën njëlbeen ولسوف يعطيك ربك فترضى sa boroom day xelse na laa jox ëllëg ba nga kontaan ألم يجدك يتيما فآوى ndax sa boroom fekk la woon ngay nekk ab jirim mu daldi lay fat ووجدك ضالا فهدى mu fekk la nga nekk ko réer mu daldi lay jubal ووجدك عائلا فأغنى mu fekk la nga nekk aji ñàkk mu def la ba nga woomle فأما اليتيم فلا تقهر ngalla waay jirim bu ko noot mukk وأما السائل فلا تنهر képp kuy ñëw di laaj bu ko gëdd mukk وأما بنعمة ربك فحدث amma sa xéewali boroom dee ko nettali foo mën a toll